asalaamaaleykum yéen waa Renapta man la Moustapha Fall Grand Yoff léegi dama leen bëggoon woon pour bu ngeen bëggee réinitialiser seen benn compte à partir de compte administrateur par exemple compte superviseur wala compte guichet mën nga ko réinitialiser ci compte administrateur bi mais il faut nga ñëw ci compte administrateur boo ñëwee ci compte administrateur bi fii nii côté gauche bi utilisateur ngay dem nga cliquer ci utilisateur après nga dem ci liste des utilisateurs boo cliquer ci liste des utilisateurs voilà nga dem ci liste des utilisateurs boo cliquer lii la lay génneel nga xool utilisateur bi nga xam ne nii par exemple caissier bi wala superviseur bi moom la lay listeel fii quoi nga xool bi nga xam ne moom nga bëgg réinitialiser nga dem fii ñu cliquer détail nga def détail nga cliquer détail boo cliquer ci détail boo cliquer ci détail lii la lay génneel quoi nga gis fii nii ni activer ak désactiver comprendre nga léegi bu nekkee ne dafa désactivé wu da ngay ñëw da ngay gis désactivé moom lay coché bu ko defee da ngay cliquer activé soo cliquer activé def ok bu la neexee mën ngaa demaat pour jéem a connecté waat mais boo dee connecté waat mot de passe bi nga yoroon noonu soo ko dugalee daf lay laaj pour nga changer ko su la neexee tamit mën ngaa def activé après def renvoi de mot de passe boo defee renvoi de mot de passe bi boo ci cliquer daf lay envoyé beneen mot de passe ci sa email bi nga xam ne moom nga joxe woon bi ngay signé contrat transfert sur bi waaw loolu mooy par exemple boo bëggee def initialisation pour jotaat beneen mot de passe da ngay cliquer fii renvoi de mot de passe boo cliquer renvoi de mot de passe rek daf lay envoyé beneen mot de passe ci sa email bu ko defee nga mën a jël mot de passe boobu dugal ko ci sa boo dugal ko ci fi ñu dugal mot de passe bi boo dugal identifiant ba pare bu ko defee mu demandé la pour nga créer waat beneen mot de passe noonu daal la ñuy defee réinitialisation bi